assalamu alaykum Sénégal, man la Moussa Diallo bu reeru tribunal ñu gën ma xam ci Diallo. Ma ngi nuyu Sénégal yépp di contente sama tew fi ci festivalu Arcos Guédiaway. Muy festivalu artiste yi du mané festivalu Arcos rek, dama nan festivalu artiste yi vraiment ma ngi ci am mbékté contenté. Jakarlo ak wa diaspora en ligne légui nak damay fédélé sama colère ak artiste yi comme artiste là gis mobilisation bu toll ni Arcos Guédiaway def ko tay ci ay artiste dajalé artiste Sénégal yépp vraiment muy lo xamné ben innovation la bu graw bo xamné bi vraiment ñepp mass nañ def festival mais football festival vraiment première édition melni yalla naka yalla yok yalla na len yalla sam jappalé len jappalé artiste yépp di wo autorité yi nak di wo autorité yi ci artiste yi parce que autorité yi suñu rétané sen stress artiste yi ñokoy dindi. Mais pourquoi pas duñ jappalé artiste yi parce que jappalé autorité artiste par force la luñu wara def la par force mu neex len mu nakar len parce que tay ji suñu soma bëggé wul yow autorité bi ministre bi wala sérigne bi wala président wala len say dom bëggé nañ wala say seut wala say jarbat kon nak tay ji suñu amé xew yeena ci wara japp parce que ñun artiste yi ñoy dajalé pour codiser pour am li kon nak vraiment ñing len di laaj suñu ak ci liñu mom ci yeen ndax suñuy frère ngeen suñuy sœur ngeen suñuy yaay ngeen suñuy nijaay ngeen suñuy papa ngeen ñun artiste comédien yi baxuñu de lañu wax mais kuñu fi bayyi boy bo nga xol sa bop kon nak dañ leen di wax ñaari mbir ñun yeen lañu am yeen ñun ngeen am xam la wax te ñu bayyi xiro bi ak ngaayo bi te xamne ku intérêt Sénégal yëkëti da nga wara bayyi xulo ngaayo xex bi ngeen di def melni artiste comédien yi tay ji ño bok amul xamo ku bok Arcos bi xamo ku bok troupe bi xamo ñep dañu bok nek ben te pourtant ku nek da ngay xëc yobu sa dëkk mais l'essentiel su heureu liggéey joté Sénégal dañuy liggéey kon nak ma ngi leen di ñaan Arcos Guédiaway première édition bi yalla na nek ay 1000 éditions xalé yu ndaw yi suñuy dom deewet suñuy dom man ka yor benen yon suñuy rak man ka yor art bi lu yaatu la ñep xañ nañ ci.